الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خليله إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إمام اليوم
dajeeg saytaane li mu ne waxut ni man faatan bila darar kama maxawta man tunaqi xatar kon loolu day gën a dëgër mu ne suñu borom dafa na ma njariñ lu ak ak lor comme ni ko waxee waxe woon daa nafa illa dara te nee na xaral na ko tamit du dajeeg benn danger sëriñ bu ëpp lii du dajeeg benn danger mu ne sallama min al aadi ajmain walay si yan naan yenn ay nee na suñu borom musal na ko ci noonam yëpp suñu borom musal na ko ci noonam yëpp noon yi nag ka ca jiitu mooy seytaan ndax noon yi ñëpp seytaan yi leen gën nee na nag seytaane moom mi ci boppam bu ko jublu moo tax damay faral di wax ne yi ñuy wax imaan yëpp xarbaax yëpp sëriñ loolu man jëfe mu xarbaax sax ndax am na ci bari yoo xam ne day baax yi ci yàlla def bu fekkee julli ci géej gi taxaw ci ndox julli bu ñu ko yéen am na ñu ko jiitu ñu ko def bu fekk am na sax ñoo xam ne taxaw nañ ci air bi di julli te ndox sax man nañ ne matière la boo xam ne mën nañ ko làmb rek waaye taxaw ci air moom jaww ji moom luñ mën a làmb rek te am na ku ci taxaw bi sëriñ bi lii kiimaan ci moom man li ma jàpp ne mooy kiimaan dëgg dëgg ci moom mooy tëb seytaan ndax ñooñee def loola ñooñu ñëpp wax ñoom ci seen bopp waxal nañ seen bopp seytaane jaar ko li seytaane def na seen kanam waaye sëriñ bi man li ma jàpp ne mooy kiimaan ci moom mooy tëb seytaane ba seytaane di ko daw ndax seytaane moom boo xeex ak moom da daaneel ko jógee rek soo nekk waaye sëñ bi seytaane da koy daw seytaane da koy daw kon loolu yaakaar naa moo gën a doon kiimaan ci kiimaan moo gën a doon xarba sëriñ bi mu ne ahabbani jundu ilaahi al-gaalibun wa innahum biya idaaya yughlibun nee na waa ahlu badri ndax bu fekkee jundu ilaahi al-gaalibun ahlu badri ndax ñoom notaloon yonent bi noonam ya ca xare ba kon mooy ahlu badri nee na waa ahlu badri nag sopp nañ ko noonu te nee na ñoom boppam tamit moo ko nafal ay noonam kon li mu doon wax ne ànd naa gi moom moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci géej gi noonu ci mooy dëgg gi da ko dëggal nee na ñoom ci boppam moo ko nafal ay noonam sëriñ bi nee na wala bi idaaya yi ci waaye xaasiri mu ay siina min jinaani saabiri kon nag boobu dimbale boobu nga xam ne borom yabal na waa ahlu badr dimbale ko moo waral noon yee ci boppam daal ne bëccëg woon ko ginnaaw daw gàtt nag ndax dañ bëggoon amuñu ko découragé lool tamit ci moom yàlla tàggatal ko noon yooyu ba ñu torox ba doyadi lool nag mu ne saadati qad kutibat ila salaf fi abadin wallahu bil ida xalaq nee na sama texe suñu borom bind na ko maanaam suñu borom dogal na ko ba noppi te du daj ba faaw nag beneen suñu borom moom yi nga xam ne moo def sama texe googu yi ba faaw moom na ko samay noonu not googu yi nag mooy noonu yi rek mu jabale kuréelam googu yi rek ñu ànd sëriñ ok rek ko défendre sëriñ bi nee na lay dëhra ci baadi man xuliq xafdu adaaya wal muna ni kan xoliq sëriñ bi nee na lan la ñuy def yàlla jënd am xelam bu xalaat mukk jëme ci moom lor nee na kenn ñemeetu ci jëme ci moom lor kenn ñemewu ko xalaat sax du dox ci xelum kenn ba faaw nag te nee na nag xéew ni suñu borom bi subhanahu wa taala nee nañ bëri ko ci fëx nañ ñoom ñëpp ci wala xewal mu ne ida akaltu aw sharibtu radiya anniya man ridwanu
sëriñ bi nee na ma jëfandikoo aw ñam wala mën naa ndox wala lu mën a doon mooy lekk ak naan daal lu ci mën a def suñu borom gërëm bu dee lekk sax suñu borom na ko gërëm bu dee naan suñu borom na ko gërëm suñu borom moom yi nga xam ne nag moom rek la xeññeen ngërëm nee na koo kii nga xam ne moom rek la xeññeen ngërëm weesu na sax bu dee jaamu yàlla yàlla di gërëm waaye lekk ak naan sax yàlla ko gërëm sëriñ mi nee na alimati l aadaau kawni abdaka mundu xuttani inda iyaaka indaka sëriñ bi nee na suñu borom lay waxal ne ko waxtu woowee nga xam ne moom nga ma yebal ahlu badrin ñëw noppal ma noon ya nee na boobee ci egsee rek yàlla sama noon ya xam ne nag dëgg man sax jaam daal booba la leen leer nañ sëriñ bi nee na alimati l abraar aw ni xillaka mundu jaalta li kasiran kullaka suñu borom lay waxal ba tey ne ko waxtu ba ma jóoree sa xew ba mu bari lool xeewal yu koy sëkk nee na nag kala gaa yu baax yi xamee na nag dëgg dëgg dafa xarit la mu ne laqad tabayyana liman lam yajhalu kawni xibbaka wa lastu azhal nee na nag gaa yi nga xam ne réeré wuñ biir moom leer na leen nañ léegi ne soppe naa te man nag du ma koy fàtte du ma koy sàggal du ma fàtte du ma sàggal sëriñ bi nee na huwa al-ajuuz alladi tayyan yuwassilu ila muraadi barran kullama hin suñu borom day wax ne moom suñu borom mooy ki nga xam ne mooy dogal lu ko neex nee na eggale dama ci lépp loo xam ne ni ko doon am bu fekkee ak niveau la daraja la eggale na ma ko bu fekkee ay may la def na ma ko waaye nit nag nit fay yi maanaam bu fekkoon damaa war a def temps bu yàgg diir bu yàgg doog caa jot nee na nag lemal na ma yoon wi ba nga xam ne ci ndiir su gàtt la ma defal lool laa jël sa bopp nee na loolu waxtu bu nekk la ma koy defal sëriñ bi nee na xirsu nabii muntaqa alayya qad kaffa mawtan aslaha ilayya sëriñ bi nee na xeet gi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam xeet bi moom xeer nag mooy bëgg bu am man nañ ne bëgg nga bëgg mbir bu yem man ngaa bëgg mbir wala nga sopp loo àgg ci xeer nag bu ko waxee mooy bëgg loolu kon loolu moom it kii man maanaam Moustapha sallallahu alayhi wa sallam xeer ci sëriñ moo tax mu ne ko xeer boobu nga xeer ci man nag moo ma fegal bee waxtu wa nga xamee ne bëggoon nañ naa faat nga xam ne kon nasaraan bi dem na ba àgg ci defaat ba kanam waxtu bu nekk nit ñi koy yoon nee na nag Mustafa sallallahu alayhi wa sallam bëgg yi ñu ko bëgg lool moo tax nanguwut a seetaan lool waxtu bu ñu ko naree rek fegal xaar ko ca lool sëriñ bi nee na ani ala na liyal wa habib nuuban wa inni doo shifan wa mani nee na suñu borom yi nga xam ne mooy natal xol moo ñu natal lépp bañ mën koo jëfandikoo moo ñu natal lépp bañ mën koo jariñoo moom mi nga xam ne mooy sama soppe moo ma natal ay xol kon xol yi bu fekkee ay xol rek la wax kon mooy ñi nga xam ne suñu borom natal nañ ko bañ nangu nee na nag moom borom saafara jàngoro yi moo leen ci sàmmal ab docteur kon xol yooyu lañ ci jublu mooy ñi nga xam ne nangu nañ ko ba nga xam ne dana jële ak lëndëm ci seen xol ak leer dana jële sax yëpp ci seen xol raxas ko ba mu set ngeen leen dina fees ci leer suñu borom subhanahu wa taala ku ci nekkoon ci leneen sëriñ bi indiwaat la tegal na ci siraatal mustaqiim kon mën nañ ne loolu la ñu bopp waaye nag mu jàll ne naanat liyal quluub wal abdaan min aadati l-biidaan wa sudaan mu ne
yàlla noyalal na ma xol yëpp ak jëm yëpp ba nga xam ne ñi weex ñeent ñi ñuy ñëpp dina wut si kon loolu sax mën naa doon ñoo xam ne nangu nañ ko buñ ko nangu sañ bañ la yàlla moo leen xam ñoo xam ne ñëpp ñu wut si njëriñ ci moom xawa alladi yuhibbuni man tajaba wala yufaariqu lxiyaara mujaba nee na képp ku ma bëgg képp ku ma sopp loo bëgg rek danga ko am loo tànn loola gënal la nga jub di ko wut sëriñ bi nee na boo ko soppee loola la ko te nee na kookee nga xam ne moo ko sopp te yàlla di ko defal loolee tamit bu jàqali ko mukk gaa yu baaxee mu tànneeku gaa yu tedd kon sopp sëriñ bi am na njëriñ lool loolu nag mën naa lu julli bu nekk jëriñ ko ay ci moom rek boo soppee sëriñ bi rek aw mu njëriñ sëriñ bi nee na azka salaamay karim laa yuxayyibu man ji laa lahum li mujib jaahil kiram sëriñ bi dane borom subhanahu wa taala ñi nga xam ne du sooyal mukk daw jëm si ci man ngir làqatu mu seeloo moom mi nga xam ne du sooyal foofa faaw li mu bëgg dana ko am nee na ci kooku laay sàkk jàmm mi tey ak jàmm mi ëllëg mu defal ko yonent bi sa xol ñi nga xam ne ci moom la wax ci alquran ñi nga xam ne ci làq ko mu mucc sëriñ bi nee na allamtani al-ghayba hatta sirtu muntabihan anta al-alim alladi allamta yàlla sëriñ bi dana suñu borom yow mi nga xam ne yaa ma xamal ghayb mooy lu nëbbul nga xam ne suñu borom xamal ko ñu bari ba ma mujj nag yow jar yow xam ne ëppaleetuma dara yow mi nga xam ne nag yaay aji xam ji te koo xam yaa ko xamal loolu nag xëy na buñ ko waxee dana am ñoo xam ne dañuy jàpp ne dañuy bokkale te xam naa loola moom suuf ne sañ-sañ suñu borom dong ndax buñ xamee ne suñu borom sañ na lu ne li nga xam ne kon du ko def wax naa lu ko neex def yaqul xaytu akunu allah yura laa ilaha illa allah sëriñ bi nee na fu mën a nekk fu mën a nekk rek suñu borom da koy wammatal xéewal yi nekk ci baatu laa ilaha illa wala mi yi ci nekk suñu borom da koy fu mën a nekk wax mu nekk mu ne anta al aliyu alladi alaytani abadan bi gayri makrin wa li xallalta yàlla nee na suñu borom subhanahu wa taala yow nga xam ne yaa ngi kawe ji yaa ma kawel ba ma kawe te loolu yi nag ba faaw lay doon suñu nag menn pexe te nee na leeralal nga ma firil nga ma lépp loo xam ne dafa lëmoo lépp lu fas woon fekkee nga ma ko ba nga comprendre kon li ma woon allamtani al-ghayba loolu dafa dee dimbale ko firil nga ma lépp loo xam ne lëmu woon fekkee nga ma lépp loo xam ne fasu woon leeral nga ma lépp loo xam ne lëmu woon kon mooy wane ne kon dara dootu ko ma fi te yi nga xam ne warees na ko xam ba tey méngaliwul sa njël suñu borom pour ci def ko yàlla ndax xam nañ ne lu am yàlla moom it jëful morom yàlla ndax xam ne lu am yàlla ndax bu ne jaamul yàlla waxuma loolu sax waaye bu liggéeykatu jaamul yàlla kon kooka suufeel la boppam dafa suufeel toroxlu na toroxlu dafa toroxlu yàlla kon kooka lu des morom yàlla ñun ñi ko topp tamit xam li mu wax ko dëkkaleeg yàlla ko dëkkaleeg sax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom ci boppam moo ñu xamal ne lu mu am ñooñu sëriñ bi nee na sa yowmu xam sa lii ma kuntu atlubu bi gayri kasbin ila jannati yàlla nee na yow suñ borom subhanahu wa taala wammatal nga ma lépp loo xam ne doon naa ko sax lépp lu ma mën a bëgg rek wammatal ma te lépp nag fadlan ba mu ko defal rek ci sa ba àjjana nag
lépp loo xam ne ci dama koy sàpp rek dama ko defal ba abadan mu ne anta shakuru alladi kulli ladayka rida wa li shakarta jamia asdaai yàlla borom la wax ne ko yow nga xam ne yaay cëf kon sa cëf dong mu lañ soxla def nga sama lépp muy gërëm sa ngërëm sama lépp gërëm la sant nga tamit sama mbooleem lépp ci yëngu rek su ma def rek sant mu ne anta raqibu alladi banat siyaanatuhu kulliyati an siwa ridwani Allah nee na ko yow mi nga xam ne lépp lu am rek sa bët nga ca tege faddu benn yoon ci lenn faddu ci service yow moom i yaa ñoŋal sama lépp yaa ñàkk sama lépp ci lépp loo xam ne dëppoo nga sa ngërëm sama lépp yaa ko fekk ci lépp lu ko wut si woon te dëppoo nga sa ngërëm mu ne wali wahabte rabbi kaw ni jaara baaqin bi gayri adhabal fujjaara nee na yow sama borom subhanahu wa taala may nga ma nekk sa dëkkaale ba faaw te saay-saay si mooy titi yàlla yi ndax nga leen di jëm ci àll te ñooñu kat sawaral wa kaw ni daara yi jaaral Mustafa ka sahbihi maa baqaa'i waqtika nee na tamit may nga ma nekk dëkkaale Mustafa sallallahu alayhi wa sallam addina ak àllaaxira ñu ko saxaaba yi nekkee loolu tamit ci dara ci kaw kon ñoom bokk tey séene rek ci soññee rek ci gën a góorgóorlu baax ci sëriñ gën cee góorgóorlu baax bu ñu man tey wekk lépp loo xam ne bëgg la ko di wekk lépp loo xam ne suñu tax na ci mel ne xasidaat yi nga xam ne lu mu am ci la ko jaare kon lu ndaw dañ ci gën a góorgóorlu bu baax war nañ ak ci di ko jëfandikoo xam naa sax danañu wutal dem waxtaan ci xasida yi ci seen wàccuwaay laataa nga xam nag yegg màggal te ñi bëggoon yëpp yaakaar naa ko mën a traité waaye danañ ci xool rek ci gën a mën a jëriñ ñu dugal ko ci rek waaye xam naa boobu incha allah moom la ñàkk wàccuwaayu xasida yi danañ ko incha allah muhammadun basharun laa kal bashari bal huwa yaqul bayna alxajari wassalaamu aleykum wa rahmatullah مدحت النبي لقد ما أزمانا